original ay waay féexal sa xol original neexal bu te am na gu original 100% pur jus de fruits orange pêche mu yéen ananas nag mbay lii cocktail bi moom nga bokk ak Sa Thiès ndey ak baay ku ne xam na ngeen bëggante ba yegg ci lool am ay nit ci bëggoon dugg tey mu ñëw fi mu war a ñëw nag lan ngay wax ñi nga xamante ne dañuy dugg ci famille jàmm. mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen jaajëfal ayca ñu ngi ci kër champion bu mag bi muy Balla Gaye 2 le lion de Guédiawaye tey nag day tudd ki nga xamante ne mooy tuut tànkam mu duppee ko ki nga xamante ne mooy papam xaritam muy Baye Alé Ndiaye Omar maa ngi lay nuyu di la ziar di la wax félicitation. merci beaucoup Paul maa ngi lay nuyu baax di nuyu Sénégalais yëpp di nuyu am di jàmm yi di nuyu soppe Balla Gaye numéro 2 yi di ñaan yàlla Sénégal am jàmm di remercier ñi nga xamante ne képp koo xamante ne teew na fi ak ko bëggoon a teew remercier la sant la gërëm la di la ñaanal jàmm di ko ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mansour nee na nga takk veeri ayca tey ñu ne yéene bi da nga koo yàggoon am ci Aziz muy duppee ko li nga xamante ne mooy tout tànk tey yàlla ñëw dogal loolu nga am doom bu góor ne moom Aziz nga koy tuddee lan ngay gën a firndelaat sa diggante ak Aziz Ndiaye. waaw jàmm ak salaam nag xam nga àdduna moom am na ñoo xam ne bu ñu xamul lu bëri yàlla day dogal ci ay affaire wala ci ay gestes lañ koy xamee waaye lu yàgg dëgg la tey jii si tey man sama papa ak waajuram ñu bàyyaale ak Mamadou Sakho ay wóllëre la ñu sekk nañ teraanga sekk nañ lépp ba yàlla dogal seeni doom it di sekk teraanga di sekk lépp ba sekk tuddee doom ay mu ko tuddee doom wàcc na parce que mbëggeelam ci man ak cofeelam ci man ak dégg lu ne ci man it ñu koy wax lu ne ci man it kooku mënuma koo fayee lenn lu am doom tuddee ko moo tax ma koy wax ne di gën a fëlëre sama diggante ak moom rek xam ne làmb taxul ñu tuddante ay doom waaye cofeel bu yàlla def sama diggante ak moom la. ni mu la jàppee. waaw ak ni ma jàppee après jàpp bi sax moom la nit ñi di gis nii rek waaye jàpp na ma yërëm na ma bëgg na sama teraanga ay lu ne lu amul lu ko waay waxul ndax Balla Gaye. daj ci yow. waaw amul lu ko waay waxul ngir Balla Gaye. dégg na lu ne. dégg na lu ne ay. yow nag sax mënu ma ko nettal ndax ay dem na di wuti ñaan bañ tee ko waaw ci sama benn combat bu mag di dem di wuti ñaan bañ tee ko sama jour boobu combat boobu ba mu jeexee ba mu amee doom sama papa daf na ko ma tuddee ko doom fekk tur bi am na ku ma ko jox te kon loolu moo woon ne sama papa yéene bu ma yàggoon am ci Aziz tey mottali naa ko amoon naa doom bis ñëw mu ne ma tuddee ko Aziz fekk ma am ku ma ko tuddee. nga amoon yéene keneen. voilà. bi ñu ko téye woon ci lan la ci gàllaaj wala ci lan lañ. waaw non ci lu bëri loo xamante ne daal. man jaral naa ko te xam naa ne bu dul ay ñaan mënuñu ko wutal fenn foo xamante ne war nañ ko mën a téyewee donc maa ngi koy sant di ko gërëm di xamal ne rek sama diggante ak moom cofeel la ak yërmande ak raq ak mag la ba tax na maa ngi koy sant di ko gërëm di sant famille Ndiaye yëpp ndax ñëpp teew nañ fi waaw ay jàppalante la ay nit ñu baax lañ loolu la. réew mi ñëpp a kontaan biñ ne Balla day tudd doom bu góor la am réew mi ñëpp ñoo kontaan rawatina yow mi nga xamante ne yaa jël sa doom duppee ko Aziz bu ñëpp kontaanee yow mi ko def kon nan nga war a def yow. ma ne bu ñëpp kontaanee ci li nga def maanaam avant ngay tudd xale bi ñëpp dañ ne woon kontaan maanaam ñëpp dañoo kontaan maanaam biñ ne Balla am na tuut tànk bu góor ñëpp dañ ne Aziz la ko war a tuddi nekkate yow mbébét bi mu ngi woon ci sa bopp bi te ñëpp a kontaan ci li nga tuddee Aziz doom léegi bu ñëpp kontaanee yow mi ko def yow loolu nan la def ci yow xanaa kon yaa gën a kontaan. non xam nga àdduna moo demee noonu maanaam tey ci gàttal man ba ma amee doom rek nit sama doom yi ñoo ma njëkk a laaj princesse Gagne Séré mu ndaw ak Xaadim mu ndaw mu ñëw ne ma papa
xale bi tuddee ko Aziz moom xale bi de yàlla xam na loolu ma ne ko lan moo tax nga wax ma loolu mu ne ma parce que da laa bëgg ma ñëwaat ñu toog Xaadim ne ma papa an sama yaay ñëw na ma ne ko ñëwagul mu ne ma koy tuddee doom bi ma ne ko lu tax nga ma koy laaj mu ne ma tuddee ko Aziz ma ne ko lu tax nga ma koy tuddee mu ne parce que da laa bëgg kon xale yi ñooy dem ba xool diggante cofeel ak nit ah kon mënuma lu sant yàlla gërëm ci li nga xamante ne rek yàlla defal na ma ko ba samay doom remarqué ni kii dafa bëgg baayam kon donc loolu mbégte la ci man waaw moo tax Aziz daal méritoon na lu ne ci man waaw. biñ ne tuddee nañ gone gi Aziz rek nga tuur ay xéewal lan la. ah non gars yi ñooy wax ni rek mais xam nga. dafa tombé nga sëgg wala lan. laa tombé ma sëgg xam nga. da ngaa sëgg. waaw dama sëgg waaw mais bu ma ko defee sax war na ma mais mooy loolu daal Aziz moom saay mënu ma wax si moom maa ngi koy sant daal di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ak famem waaw di gërëm suñu yaay Khoudia Diop di gërëm suñu tante yi nekk ci kër gi yëpp di gërëm famille Ndiaye bi yëpp di gërëm famille Sakho aussi tamit su may mag ñëpp teew nañ fi jàppale ma taxaw ma soutenir ma ci bis bi di gërëm samay mbokk jabar yi aussi tamit ñoo na fay bàcc li ñoom ñëpp vraiment maa ngi leen sant di leen gërëm. diggante Aziz ak Baye ak Balla ànd bi métti na wala boog yi ak famille Ndiaye ndax ànd ak ñoom neexut foo nga mën a muñ nga mën a dégg ko comme li nga wax dafa mel ni dégg nga ci lu ne daj nga ci lu ne mais nga jàpp rek taw a bàyyi lan moo waral jàpp taw a bàyyi. waaw mais non àdduna moom xam nga loo gëmul moom saay bu ci sori man ñëpp xam nañu sama ngëm-ngëm rawatina sama diggante ak Aziz ñëpp ngëm-ngëmam xam nañ ko rawatina diggante ak Aziz kon donc ngëm-ngëmam boobu noonu li fi daje la rek du daray àdduna moo tax ñu tàggali ko wala di réeroo wala di xiiroo waaw kenn ku nekk bu nga sax toog pardon ay weer doo ko gis wala doo ko dégg mais teewul mu ngi mel tey ñooy nekk parce que lu sincère la waaw loolu la quoi. ayca comme ci ngénte lañ ne te xam naa ne moment bi nit ñi macha allah ñu ngi fi te instant yi dafa tàng xam naa dama lay bàyyi rek bu paree ñu ñëw waxtaanaat ci li nga xamante ne mooy làmb ndax nee nañ ñu am na ñett ñoo xam ne ñoom ngay xaar muy Siteu Modou Lo mais kee moom sax xaaroo ko Eumeu Sène nee nañ léegi mu taxaw loolu la gars yi di wax fu mu toll nii dañuy xaar ba après wala da nga ciy wax. waaw man yow ci yow laa ko déggee mais de toute façon sport moom sax ñun ñëpp ay sportif lañ ay borom baax lañ ñu ngi fi ñëpp ay champion lañ ay mbër lañ bis bu làmb jotee ñu war a bëri aussi tamit dañu war a bëri parce que teraanga la ñu war a mayante def lu baax la ñu war a mayante parce que tey ñëpp xam nañ ay Sénégal la ñoo xamante ne làmb mooy suñu métier mooy suñu gagne-pain kon ku ñu ci boole rek yàlla dogal ñu war a boole rek ñu waxtaan ci ak staff bi ak encadrement bi je suis prêt pour lutter avec l'autre. Lirou nee na bëggul Eumeu Sène. waaw Eumeu Sène fu mu xam na jëm. waaw Lirou sama grand la moom. Lirou ragal de. ndeysaan xam Eumeu Sène nag daf ñoo sonal nag xam naa loolu moo tax waaw loolu la rek mais bañul Eumeu Sène. bañoo kenn ku la làmb booleel nga. waaw gis nga man mbër laa rek waaw. léegi nag lan ngay wax xale yi nga xamante ne ñoo ne ci làmb ubbi na message bi ngay lancé xale yi lan nga leen di wax. waaw di remercier mbër yëpp di remercier écurie yëpp ak entraîneur yi ak managers yi ak CNG bi parce que ñun ñoo bokkul ndey ak baay écurie bu nekk wala école bu nekk rek ñu xam ne ñun moom commencé nañ suñu hivernal bu yàgg di leen gën a ñaax rek làmb moom entraînement la kenn nax dañ ci nekk jàpp ci ba yàlla defal ñu jàmm nañu préparé incha allah saison prochaine lii ñu am daaw incha allah bu naree ñaaw yàlla na mel lu daaw la rek waaw. moom nee na boo entraîné rek nangoo entraîné nee na moom tiitu la ci dara. waaw sant yàlla moo tax it waxuma sax moom mais supporters yëpp loolu la ñuy wax moo tax na léegi nag wax dëgg yàlla ñun bëgguñu am benn déception su des suñu carrière moo tax yàlla dogal na bëggaat nañu làmb fonkoon nañ làmb waaye gën nañ koo fonkaat jàpp nañ làmb mais gën nañ jàppaat làmb parce que loolu moo ñu war pour bëggal suñu supporters kon donc ñun je suis prêt xëy toujours di def matin soir di liggéey incha allah dinañ entraîné. nga bokk ak Sa Thiès ndey ak baay ku ne xam na ngeen bëggante ba yegg ci lool am ay nit ci bëggoon dugg tey mu ñëw fi mu war a ñëw nag lan ngay wax ñi nga xamante ne dañuy dugg ci famille jàmm. ah non xam nga ñun moom léeg-léeg
da ngay gis ay nit yoo xam ne sax ndeysaan da nga leen di yërëm ñoo xamante ne ay réseau daf may jàpp mais àdduna amul solo diw Sa suma frère la non loolu moom ku koy wax sax daanaka wala kuy lëndëmal ay affaire sax ay ree daf may jàpp musoo taxaw ma ne Sa daf maa def lii wala man dama laa def nangam Sa musoo taxaw ma ne Omar lii la ma def ak lii mais bañ ak làmmi ñoo dëgg sax léegi nga mat sa làmmi te doo ko tey mais loolu yëpp amul solo sama frère la suma rakk la kilifaam la tey bu ma soxlaa ci moom amul mbindeef buy taxaw comme sama wax mënu cee bëri du ko ñaanal jàmm ak salaam yàlla defal ko jàmm yàlla defal ko ay ndam li des si carrière am yàlla defal ko lépp lu mu bëgg rek te mébéb ko yàlla jàppale ko jàppale ñëpp nag am mbooloo mu julit nañ xam ne xajuñ fii. non man dama leen di bàyyi ñëw rek xam nga dugg fii privé jàmbur moom wala kër jàmbur ci am la te nga am sa kër boo xamante ne yow doy na la mbubb ak tubéy nga war koo réglé woo ko ku nekk am na ñoo xam ne ñu ngi wax bu rafet yaakaar na dañoo jote yenn jote yu garaaw yooyu wala ji ci wax yoo xamante ne xamuñu ko wala maîtriser wuñ ko donc vraiment am na leen yërëm rek ñun ay sportif lañ ci luñ sekk ci ay sport nañ ko fësal nañ ko leeral mais un journaliste wala koo xamante ne yor na micro loolu di dugg ay vie privée loolu moom waxu caaxaan la rek sport lañ def nañ yem ci sport bi waaw loolu mooy yoon quoi ay wax lii ay diw déggoo ko lu mu wax tey nit professionnel pour man bu nit ñëwee tey pël kon yow wax nga ak man mais nit waru cee defaat émission naan dégg nga diw lu mu wax loolu du émission pour man émission boo ko defee ba pare saa yow kii am na xam-xam ba ñëw di laajte nit yow xoolal leneen loo am ci xam-xam. sukkandiku ci li pël laaj. diw ba kii wax ko doon ngay wër naan dégg nga diw lu mu wax di garaawal loolu day ma sonné wala dégg nga diw lu diw wax ci nit loolu c'est trop tard. li diw wax moom la concerne. loolu amul solo. li diw wax moom la concerne. non li diw wax sax ak loolu mooy lan nañ di wuti xam-xam saytu wax ci lu bëri na ñoo xamante ne wax dëgg yàlla. loolu amul sens pour man du joxu journaliste diw lu mu wax. sa genre gi neel sa genre gi rek. waaw kon sa genre gi bokk dañuy pare naan diw lu mu wax dégg nga ko mais fii xoolal. ñem ci cadre sport. lu mu wax yow li ngay wax moo ko gën a pire diw lu mu wax diw la wax saagawul ni xasul loolu dara ñu defalante adduna bi defar jikko yi defar xol yi defar lépp daal mu rafet waaw man noonu laa gëm. comme ni ñuy wax Sonko mooy Diomaye mooy Sonko yaay Sa Thiès mooy. ñun ay doomu Double sañ ay alal Double sañ Salif Sakho Salif la tudd sant Sakho man Omar laa tudd sant Sakho ñu bokk benn yaay suma frère la tey laa ko gën a mën a wax kon naa fekk yi taxaw naan ay lu mu wax waru koo wax lu mu war a man su ma waxee sama rak kan laa waxal sama rak laa waxal amul lu ma ci wax naan lii wala nangam nañu arrêté seen yooyu kenn ku nekk am na la doy ñun ni ñu doy nañu quoi ñun la concerné mais li nga xam ne ci làmb la wax lañ ci commentaire lañ ci loolu moo am solo waaw man daal loolu laa jàpp man booy waxat ci man ci làmb wax ak man ci li say entraînement wax ci carrière mbër bi wax ci ñoo gisee mbër bi man loolu mooy koo xamante ne loolu lañ seeg parce que loolu nga war a wax waroo dugg ci leneen bu ñu lay laaj sax parce que fekkee woo gisoo amoo droit sax di témoin bay seede. kon génnee toj na kaas. kan ci. nekk am nga problème boo war a régler sa biir. non dañoo neex léeg-léeg nga gis ay ñu neex nag ñoo xam dañ may def ay ree dañ may respecté xam nga yooyu da ko ciy gis sax mais ndeysaan dama leen yërëm daal yàlla na yàlla dafa jàmm waaw da ngay gis ñoo xamante aussi tamit dañuy toog sax ñu jege woon mbër bi xam nga léegi di nga toog koo xam sax gën nga doon nekk di nga toog 3 ans doo leen gisante moom xamoo ci lu mu nekk kon am na bu ñu la koy laaj da nga ko war a saytu xam baax li ngay wax doo leen dëggante téléphone doo leen gisante
kon yooyu nañ koy moytu wala tey chaque semaine nga gis koo xamante ne dañ koy dékk micro chaque semaine chaque semaine man loolu dama jaaxal. loolu am jot la wala bëgg wax. am jot la yow ki ngay wax la amul sax sa jot mu ngi xëy di liggéey nekk ci leneen da ngay xëy di wax si moom rek mais loolu dafa yenul maanaa ndax amul sens waaw ñoom am nañu ay magarak nañ gérer seen magarak non nañ ma bàyyi rek bu dee làmb nag ñoo commentaire la neex waaw loolu ay ca kon am na solo maa ngi lay jaajëfal di la kontaane ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi nga gërëm nag ñi la ñëwal tey ñoom tey foog naa ñooñu nga war a gërëm tey ñëpp ñëw nañ. waaw tey ñëpp ñëw nañ sant naa leen gërëm naa leen ndax teraanga mënut a weesu nga bàyyi sa jot bàyyi sa yitte ñëw taxaw wala jàppale mbër bi nga xamante ne aussi tamit moo am xewle tudd ñëw gérer ko donc daal vraiment mënuñu lu dul kontaan nañ si xew mi kontaan nañ ci famille bi kontaan nañ ci lépp waaw jërë jaajëfal yow tamit ñëw nga sañ kontaan naa. waaw ku la ñëwal ñëw bi dafa rafet. waaw fii tey moom kii moo fi jaar Omar Wali Fassane. Fassane ñëwal na la de. Wali Fassane moo fi jaar. ñëw rek lay def. waaw. Omar Wali Fassane ñëwal nga Balla Gaye lu Fassane ñëwal na la de. vas-y Omar Wali Fassane maa ngi koy bëggee. kon ñu bàyyi la nga def. waaw incha allah. loolu yaa ngi si. maa ngi sant yàlla sama waaj. xewu Balla Gaye de nga ñëw ci mooy làmb la quoi ku ne xam na ne fee nga far mais teewut dangaa ñëw la ngeen sekkoon mooy làmb mais ba mu jeexee jeex na sa diggante ak Balla Gaye. waa xam nga sport moom kilomètre gañ waaye yàlla dogal na ni man moom parloo ay waaye péete ayut man kon a xam ne ni jéy seen laa féeteel mooy sama ndey mooy sama baay mooy sama lépp di sama mag waaye bi ma déggee ñu tuddi nañ ko Abdoul Aziz Aly Ndiaye sama kenn ci man di sama xarit boole ma ci boppam rakkam Baye Ndiaye bëgg la boppam askanam ñëpp bëgg ma ci Babacar ak ñoom Masat ñëpp bëgg ma kon du man loolu sol sama yére bi ma am ñëw teewal loolu dong nga tax ma ñëw waaye it Balla Gaye di ku baax. boobu léegi ku ma wayaan mu nangu xaalis bi su ma waree wax mu ma tafaatin nga faral sonn naa trop nangu na sama xaalis bépp waaye nag ku baax la sànq ma xale yi naree fitnaal dañ leen kii sama rak la sama xarit làmb ji jeex na te li ma dugal ci loolu lépp mooy bëgg ma bëgg jéey ak sopp gu ma sopp jéey te jéey su ma bëri sa yaaw jaal lay faral parce que damaa defal lu ma jomb wëral na ma réew mi à travers le monde entier waaye maa ngi sant maa ngi gërëm di ñaanal Abdou Aziz Aly Ndiaye tur yal na ko jik moom ay mbokkam Seydina ci barke Seydina Mohamed. amal yaa ngi sama xarit ga jërëjëf kontaan naa. merci beaucoup. di leen kontaane maa ngi nuyu ki nga xamante ne mooy buur géwél Jabaay mu ngi foofu nga xamante ne mooy unité 15 sama xarit bi tey moo ma ñëwal li ne ma dafa tàng demel noonu ci xew ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2 buur maa ngi lay bëgg yal na yàlla wéral loxo bi sama xarit bi jaajëf merci beaucoup di jaajëfal Ziza ak ki nga xamante ne mooy Mansour jaa ngeen jëf. Original neexal bu te am na gu. Original 100% pur jus de fruits orange pêche mu yéen ananas nag mbay lii cocktail bi moom Albourakh Events